naqar gi fi yàgg nekk depuis les indépendances te tey ñu nekk ci tournant boo xam ne buñ ko ratee daanaka juróom fukki at ci kanam lañ koy dabuwaat. dama yërëm ñenn ñi parce que projet bi daje palais du complot mënu koo tere yegg woo ay magistrat di complot mënu koo tere yegg nommé ay chef gendarmerie ak police ñu lay jox assurance mënu koo tere yegg dem France ngembal ak keneen ku muy doon mënu koo tere yegg lenn rek moo mën a tere projet bi yegg mooy ñun waa projet bi ñun suñu bopp gannaaw yàlla ñun rek ñoo mën a tere projet bi yegg su dee defuñu li ñu war a def mooy fàtte xiiroog naa yooyu bañ a nekk ci débat détail yi xam fi ñu jëm jublu ci liggéey bi te liggéey bi weesuwul duggaat ci dëkk bi ak ci àll bi surtout Sénégal yëpp laay waxal la dañoo nekk ci lu tubaab di wax croisée des chemins mooy Sénégal yoon ci loolu la ñu nekk bu ñu juumee ci yoon bi rek xam nga autoroute yenn saa yi boo day jëlee mauvaise sortie bi il faut nga def détour bu sore balaa nga mën a yéegaat ci autoroute bi li ñu daloon nag à l'indépendance mooy dañoo jëloon mauvaise sortie moo ñuy tax ba tey ji gëm naa ni